salaam gars yi salaam seera bu ne gars yi ñu ngi leen di bëgg di leen ziara di leen dalal seen vidéo bés bi tey nag gars yi dañu leen indiloon benn vidéo bu spécial boo xamante ne gars yi doo ko gis fenn donc jëlal sa temps nga seetaan vidéo bi parce que am na njëriñ trop parce que fan yi gars yi gis nañ ne da ngay dépôt sa xaalis gars yi xbet jël sa xaalis daw ak moom gis nañ ne tamit da ngay jouer soo gañee jël si yow 20% donc yow mi nga xamante ne yaa ngi dépôt sa xaalis gis xbet day jël sa xaalis yow mi nga xam ne yaa ngi jouer gis ne xbet da lay dagg 20% yi gars yi da nga leen indi benn solution boo xamante ne léegi di nga mën a jouer sans am problème yooyu yëpp gars yi donc jëlee sa temps nga seetaan vidéo bu mu jeex tàkkatal njëriñ nag la lay apporter gars yi ngeen partager vidéo yi maximum de partage ngeen partager ko képp koo leen xam gars yi léegi vidéo bi nu muy demee mooy da nga leen di wan léegi solution boobu ñu leen ne parce que non seulement da ngay déposer sa xaalis léegi gars yi jël sa xaalis loolu moom kenn mënu koo accepter parce que loolu kenn xamul lan la quoi franchement ñu waxante dëgg ñu ne déet waaye da ngay jàpp sa xaalis gars yi dagg la 20% man mii démb am na benn coupon bu ma validé woon gars yi dagg ne ma 80 000 ou quelque xamoon leen coupon bi démb am na benn coupon bu ma validé woon xool leen coupon bi gars yi coupon baa ngi nii xool leen coupon bi gars yi ngeen démb xoolal démb lii laa joué imagine toi kenn joué 100 000 code 5 nga gagné 500 et quelques mille ñoom ñu dagg la 84 000 francs jox la xoolal 439 000 gars yi est-ce que lii yoon la gars yi lii neexul gars yi suñu waxantee dëgg da ngay jël sa xaalis nga teg gars yi jëw yóbbu la 84 000 francs nii te soo peetee ñoom du la jox 84 000 xam nga lii tamit neexul quoi léegi gars yi moo tax ma ne ma indil leen tey benn solution boo xamante ni lii yëpp dinañ ñu ko teggil dootoo amati problème 20% te dootoo dépôt yeeti sa xaalis doo ko jot donc gars yi ñu leen di ñaan ngeen partager ngeen like vidéo maximum de like ngeen doon bëgg vidéo bi ñëpp ngeen like ko ngeen partager ma ko képp koo leen xam kuy jouer comme ça ñun ñëpp ensemble ñu ànd gagner te duñu am yenn problème yi gars yi léegi gars yi xam nga lu ñuy def dama leen di won benn application bi nga xamante ne gars yi bëri xamee guñ mais dama leen fi jox benn secret gis nga man samay coupon ay secret laa ci yor man ay secret yu bëri laa leen jox bu leen gis gars yi di créer rek ngeen dem créer application bi Lionbet lay tudd Lionbet lien bi naa ko def ci suufu vidéo bi naa fi def lien Lionbet bi seetaan leen mu jeex ma expliquer leen détail par détail nooy def ba doo am ay problème après teg ci na ngeen def ba am ay code yoo xamante ne code bonus la yoo xamante ne permettre nga gën a mën a valider say code gis nga man damay valider sans problème gars yi te yooyu yëpp naa leen jox secret léegi gars yi c'est facile gis nga une fois nga dugg ci application Lionbet bi application bi su doo def lien bi ci suufu vidéo bi soo ci duggee nga télécharger application bi su ñëwee nii lay mel comme xbet la mais fii du la dagg 20% fii soo déposé sa xaalis kenn du ko jël léegi gars yi comme c'est xbet instant dañuy indee problème yéen ñëpp ñëw leen ngeen ñëw fii léegi gars yi dama leen woon fii nan ngay def ba créer benn compte boo xam ne bu sécurisé teg ci nga mën a valider coupon sans problème te kenn du jël sa xaalis kenn du la dagg 20% gars yi da ngeen di ñëw inscription yéen ñëpp gars yi donc gars yi partagé leen vidéo bi maximum de partage képp koo leen xam rek kuy jouer rek partagé leen ko vidéo bi parce que amal na ko njëriñ gars yi fan yëpp am nañ problème boobu ñëpp am problème boobu man nag li may def nii dama leen indil solution parce que man loolu gis naa ne arrangé wu ma arrangé wu leen arrangé wu ñu bëri moo tax ma indi leen solution bi donc yéen li ngeen mën a def mooy like ak partager vidéo yi ñëpp mën see jëriñu gars yi léegi soo ñëwee inscription da ngay ñëw nga gis inscription par téléphone gars yi soo ñëwee inscription par téléphone nga bind fii sa numéro de téléphone bi ngay defee dépôt Wave wala Orange Money ngay bind ko ci kaw parce que fii am na dépôt Wave am na dépôt Orange Money deuxième bi nga bàyyi ko noonu code promo nga ñëw bind code promo bi nga xam ne man moom laay utiliser moom mooy permettre muy mën a am ay bonus te ci di mën a am ay code yu mag da ngay bind N en majuscule waxu ne N bu ndaw bi de mu ne N bii de gis nga N en majuscule H en majuscule 221 221 da ngay bind NH en majuscule 221 kii mooy meilleur code promo bi nga xamante ne moom la gars yi di utiliser prières yi mag yi man dama leen jox secret man lépp la ma leen jox ay secret kese la parce que man utiliser naa ko donc dama leen koy partager yéen tamit bonus ngeen bàyyi ko sport ngeen ñëw ci suuf fii ngeen accepter conditions yi soo accepter conditions yi gars yi ngeen ñëw ngeen s'inscrire soo leen inscrire créer ngeen benn compte ngeen denc seen coordonnées yi sa mot de passe sa ID lépp nga denc ko sa portable fenn gars yi nii nii créer benn compte Lionbet bu sécurisé bu am solo te ci di nga mën def ay dépôt sans kenn jël sa xaalis wala nga mën a jàpp sa xaalis sans kenn dagg ko donc gars yi vidéo bi nii léegi yéen ñi nga xam ne yéen a yor iPhone parce que Lionbet am na ci Android am na ci iPhone yéen ñi nga xam ne yéen yor iPhone deuxième lien bi ci suuf boobu moo leen yóbbu canal Telegram bi nga xamante ne fa lay dugal ay coupon teg ci foofu lay joxe yi nga xamante ne mooy vidéo pour ni ngay télécharger Lionbet ci iPhone donc yéen ñi bëgg Lionbet ci iPhone jël leen deuxième lien bi mooy sama canal Telegram yéen ñi bëgg ay coupon mën ngeen fa dugg mooy sama canal Telegram boobu la ngeen fa gis nan la ñuy télécharger Lionbet ci iPhone léegi yéen ñi nga xam ne Android la soo leen bësee lien bi ci kaw rek di ngeen télécharger Lionbet ngeen créer compte bi ñuy gars yi donc gars yi vidéo bi ni leen indiloon tey ngeen partage ko képp koo leen xam ubbi leen compte nii ngeen def seen numéro utiliser le meilleur code promo de l'Afrique NH en majuscule 221 du ma leen ko nëbb NH en majuscule
221 doo am problème mu dépôt doo am problème mu 20% parce que soo xoolee man maa ngi nii gis ngeen sama coupon bi démb rek laa ko jàpp démb état bi gars yi dagg nañ ma 84000 xool leen lii 84000 nii si loo xamante ne mooy loolu démb laa jëlee coupon bi te tey defar naa beneen coupon boo xam ne code 25 la gars yi donc yéen ñi ko bëgg dugg leen sama canal telegram deuxième lien bi créé naa benn canal telegram bu bees boo xamante uniquement pour loolu moo tax ma créé ko pour jàppale leen dugal leen fa vidéo nan la ñuy créé installer Linebet ci iPhone expliquer leen ay vidéo loolu am problème ngeen wax ma expliquer leen defal leen say vidéo chaîne bi nag loolu lay jëriñ donc mën ngeen abonné ngeen partager ngeen like gars yi ngir yàlla partager leen vidéo bi képp koo leen xam koy jouer nee nañ ko mu dem Linebet télécharger Linebet nee ko nag si télécharger Linebet code promo Linebet bi NH en majuscule la 221 moom ngay ubbi sa compte nga mën a am ay bonus mën a am bañ a am 20% yi mën a am avantage yëpp mën a jàpp sans problème gars yi donc gars yi secret bi moo nekkoon noonu moom la leen indiloon tey donc voilà mën ngeen ko dem ngeen préparer ko man moom li ma leen wax rek li mu leen wax rek takku leen ko téere ngeen def solution bàyyi noonu donc partager leen ko gars yi maximum de partage ngeen like ko ngeen abonné ci chaîne bi bu leen fàtte like gars yi s'il vous plaît kon gars yi ñu def noonu incha allah vidéo bi bees lépp loolu am rek mën nga ko bind ci commentaire yi.